mbooloo mi ànd leen ak dal ñun doon xaar démb ak barki démb ñoo ngi ni yegg si nan chef de village bisimilah say gan yegg si na wala wax loolu de waa kan yaa ngi yàgg nañ autorité yaa ngi nii di ba Ndakaaru ñëw fekk chef de village xam nga yow da neeloo say mbokk te bay dalaloon na fi ay gan sa maam dalaloon na fi ay gan te yoonoo rek a jaaraat waaw góor macha allah yàlla bu la jox taw bisimilah yegg si leen mbooloo mi dal leen ànd akub dal mbooloo mi la ñëpp daal gan yegg si nañ gan yegg si nañ dañu doon xaara yi nii la ilaha illallah ñi la nguur di yebal sunu guleet mbooloo mi ànd leen akub dal ak si nañ si jàmm yow de sa maam dalaloon na fukki délégation ak ñaar sa baay dalal fi ñaar fukki délégation kon tey jii boo tàmbalee dund na guleet xol seet na guy xol seet na guy ànd leen akub dal te ngeen toog mbooloo mi yéen ñëpp dal leen bisimilah bisimilah ngeen def ak yitte yi nag naka coono yi naka yaram alhamdulilah tawarkalla naka liggéey gouvernement bi tawarkalla soxna yi ngeen def di sant bu baax ana waa Ndakaaru ba woppu leen alhamdulilah seen toogaay bi de yàgg na dama xamu leen dara ba ba léegi mit toogaay bi yàgg wante kaw ma góor gi lum dama ni waa nga ni waa tey dama am ay gan gana gan kenn sa loxo si man wuy ma ni waaw dama am ay gan gan waaw waaw dañ fee ñëw indi koppar dañoo indi koppar xaalis waaw léegi xaaral tuuti waaw indi nañ xaalis kon nan dal jàmm waaw nan dal jàmm bismillah waaw comme am nan xaalis kay nan dal jàmm ak xéewal nan déglu rek nga ni nan déglu toog naa kay boo naan toogal kay toog naa kay waaw kay imam bala ñoo commencé dara dañoo bëgg nga def ñaan ba pare waaw na ñëpp tàllal seen loxo tey wax amin raayoo leen waaw mbooloo mi ñii de la fi gouvernement bi yabal ah ba léegi xamuñu lan moo leen fi indi woon dëgg la xëy na dañ leen di bàyyi ñoom ñu wax li leen fi indi buñ paree ñun ñu doogee xool ñu ñuy def ñun waa dëkk bi waaw kon ngeen may ñu yeggale rek li nga xam ne si moom lañ tàmbali fi ñu tolloon rek mooy dëkk bi am na ay avantage yu bari yu fi dugg si te avantage yooyu bokk na ci raay bi ñu leen wax sànq ak wàllu yoon tali yi nga xam si war naa dugg si dëkk bi muy avantage dëkk bi ak li nga xam ne si mooy wàllu courant ak ndox te ku nekk xam na ni dëkk bi soxla na ko kon loolu lañ fi indi ngir biral leen ko wax leen ko ngeen dégg ko te loolu njariñ la ci dëkk bi yëpp ak cant la kooku ak cant la moo tax président yabal ñu fi leen a xamal loolu te yi fi jaarit muy raay beeg tali beeg yëpp ci biir dëkk bi la nekk fi lay dugg kon am na ci kër yoo xam ne si di ngeen ñu ko aal suñu yoon yooyu jaar fi muy raay bi ndax ku ne xam ne ni otoraay dafa am jaaruwaay bu mu war a jaar macha allah te ci biir dëkk bi la war a doon dana ci ne lu mel ne jumaa ji soxla nañ ko ak kër yi wër jumaa ji maanaam buñ ko mënee xayma daal penc mi daal ñun dinañ ko yittewoo loolu rek moom taxoon ñu ñëw fi moo xanaa yow foo ñu bugg a toxal léegi waaw fi ñu leen di yóbbu dina gënal waa dëkk bi waaw kay te du sori ci dëkk bi kon li ci des dañ koy bàyyeeg yéen ngeen xalaat ak wax ni ngeen ko bëggee su boobaa ñu xool fekk si leen ci loolu. Monsieur le chef du village, monsieur le chef de quartier, monsieur le représentant des jeunes du village, madame, monsieur, c'est avec un immense plaisir de représenter. salaamaaleykum. sëñ bi li ngay wax dara déggul si dara wax ñu lu namp. maanaam daal su ma leen déggee. nee na nga wax wolof. ndax ñi fi toog kenn jàngu fi nasaraan. waxal wolof rek wax ji mën a leer. yaa ngeen jëf. maa ngi jégalu ndax wolof jaay neen waxtaan na neex borom kër. dëgg la dëgg la. te comme dañu fay yebal. ñu nekk ay dawalu gouvernement. kon suñu ñëwee war nañoo wax ak yéen lu ngeen dégg. ñun nag
ndaw lu buur lañu président daanaka moo ñu fi yebal tey ndax xam ngeen ni président de la république son excellence bi mu faloo ba léegi dafa am ay projets yu mu teg yoo xamante ne lépp njëriñ la waaye rawatina nag projet bii nga xamante ne moom mooy plan Sénégal émergent PSE ci biir projet boobu moom ci nag projet boo xamante ne projet bu mag la lu jëm ci wàllu chemin de fer te xam ngeen ni Sénégal daanaka ñu bëri dafa woon nañu chemin de fer dootul am raay bi dootul jaar fenn fii te mu nekk projet boo xam ne nag président dafa ñëw yëkkatiwaat ko. yoo xam nga ni raay indi na fi jamono coow de moom nga bugg a dikkal fii. waaw incha allah waaye bii dana wute ak ba fi amoon. ndax projet bii nii dafa am lu mu àndal. ndax projet la boo xam ne fu mu jaar fu ne. ñooñu mën nañoo wax alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin. ndax bépp fu projet bi jaar. yàlla bu baax sax. jafe-jafe bu foo mënoon a am rek. daanaka projet bi dana ko rek. alhamdulilah rabbil alamin. ndax yéen a ngi seetaan réewum tugal ya autorail yi gën a gaaw ñu tuddee leen des trains à grande vitesse. mooy autorail yi nga xam ne xef ak xippi daf lay romb. xam ngeen autorail yooyu courant moo koy dawal. te dëkk bu mu jaar dëkk boobu amul woon courant sax faaw courant dafay jaar. doguma la sax yàlla bu la dee dog wàllum courant moomu sax nga daanelee dama bëgg nga gën cee développé ndax ñun ñii sunu jàngoro jëpp ñàkk courant dañ kaa soxla. xam nga président bi mu yëkkatee projet boobu waaw dafa woon ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci jëm ci wàllu liggéey boobu mu ne leen nañ ci gën a yem mu gën a gaaw nañu fexe ba projet bi tàmbalee Dakar jaar Louga ba Saint-Louis maanaam chemin de fer bi ñuy defal dana fi jaar alhamdulilah raay bi kon si biir dëkk bi daal lay jaar bi ci biir dëkk bi lay jaar te bi ñuy saytoo ci biir dëkk bi fi mu war a jaar dana am nag yoo xam ne tamit waxtaan wax dëgg la ñu wax leen ngeen xam ndax fii raay bi di jaar dana laal yoo xamante ne faaw ñu toj ko pour raay bi mën faa jaar du problème bokk na ci yenn kër yi bokk na ci seen centre de vote fi ngeen doon voté waaye it ak seen jumaa ji nga xam ne aussi moom ngeen di jullee yooyu yëpp nag faaw ñu toj ko ngir raay bi mën faa jaar toj yëpp loolu lépp amul solo laay yow daal fu borom bëgg a jaarale rek jaarale loon ko fa te loolu nag dafa am lu muy àndal ndax du ñu toj rek ngir yàq waaye lépp lu ñu tojit gouvernement bi daf ca programmé indemnisé maanaam jël alal bu takku ngir dàmp ñi nga xam ne ñoo ci noro loru ak tool yi nga xam ne sax ñu ngi ci biir dëkk bi te yoon bi war faa jaar kon sëñ bi ci gàttal ndax maa ngi guddal na ngeen xam ne am na enveloppe 100 milliards boo xam ne gouvernement bi daf ko fas yéene def ci liggéey bi ngir ñëpp ñoo xam ne dañ leen a fas yéene yëkkati wala ci lu ñu yoroon ngir ñu mën leen cee dàmp kon nag njëriñ dong la ci dëkk bi njëriñ la kay dañuy bàyyi suñ imam bi mu wax li muy wax ba pare ñu jéem a xool suñ biir ñun nu ñuy def ak yéen xaalis bi bu fekkee da ngeen koy doxee man mën naa koo denc. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ak turam ak santam di rafetlu tamit seen teewaay bii nii waaye nag seen kàddu yëpp déglu naa ko waaye rafetlu ma ngeen di jëlee fii jàkka ji di fi jaarale loolu noonu ñu naan day daw ndax kat jàkka ji fii la ñuy jullee fii la ñuy defee xaalalaahu xaala rasulullahi kon du nangu mukk ñu koy tuxal wa ilaa ñu ko fiy jëlee di fi dawal lu kenn xamul lu xam ay terrain la xamul kenn xamul duñ ko fi nangu tey duñ ko fi nangu ëllëg te umpulewu leen kat jàkk ji jàkkay cosaan la suñu bàyyi la woon ba tey voilà kon tey du nangu tey ñu yónni leen xuma fu ngeen jógee ngeen ñëw fii naan da ngeen fi jëlee suñu jàkk ji sama bakkan bii ñu yóbbu waaye du fi jóge tey du fi jóge ëllëg ngeen baal naa wa salaamaaleykum non du am jërëjëf imam fi nga daanale wii nga imam biñ lay woote si dëkk bi ndax mënoo ñëw jiite si jàkka ji jiite ñu si xel yi man d'accordu ma si raay bi ñuy wax dañ ko fi indi xanaa réew moom du dox non dana dox waaye sunu toolu maam yi sunu tokkoor bi ak sunu làkku baay yi nga xam ne sunu baay lañ ko donne ngeen bëgg a jaarale xaw ma raay la xaw ma terrain xaw ma lu ngeen ci ñëw di wax kon da ngeen a bëgg a jaay dëkk bi xaalis biñ fi tudd moo tax kenn ku nekk di nga mën waaye ànduma si tey ànduma si ëllëg li imaam wax moom laay ànd ma wax ni ku la ñu indil la duñ koy waxatee sax raay indi ndox indi courant waaw jox la xaalis nga toog fii bugg a nekk fii léegi nangu say suuf imaam
ban suuf yi maam yow tooñ bàyyi ak suuf maam waay bàyyi ma lakk yi nga xam dama ne bu nu kenn fàtt laa wax duñu fekk teraanga ju bëgg a dugg suñu dëkk bi ngeen bëgg ñu kaa xañ duñ ko nangu sa tooli maam nga wax sa tokkori maam ñun ñëpp dañoo yoru suñu tooli maam man de ànduma ci dafay ñëw tey bis naka tey yow na nga am fulla sa fullay bopp nag dëkk bi yaa ko yilëf waaye lan la waaye yow dimbali leen ñu waay cinq ba léegi ñu ngi leen di gaar ngeen di wàcc kasaw rek ndax chef de village boo kalaatee ci campagne bu njëkk boobu am na ñu fi ñëwoon fii di wax naan bu ñu falee ñu defar robinet ndox courant machine ko gisuñu dara ba léegi jokkee suñ carte yi ba léegi ñu ngi tëdd seen Ndakaaru Njaay ndax kii fii bu ñu defee sekar boobu nga xam ni courant moo koy defam lu dul muñal doom aadama naka lay def bàyyi après man fu may saamee suma kër yi fu ñuy lekkee ah du koppar moo tax ngeen di jiite salal kalaat li ngeen di wax de waxale moom Ardo yaa ngi may dégg bu baax yow doxandéem nga ci dëkk bi li ma bëgg nga mooy nga déglu dégg nga li ma la wax chef maa ngi déglu baax li nga wax maa ngi jégg suma baax yaram na moo tàng rek baax na waaye kam-kat yi man melu ma noonu maa ngi jégalu bu baax ñu ngi jégalu bu baax sëñ bi ñu ngi jégalu bu baax waa chef de village ñoo ngi jéggalu ndax yéenay sunuy kilifa bu ngeen waxee sax waru ñoo wax dëgg la waaye dafa fekk ne mbootaayu jigéen yi ci gox bii man mii Adja Tutu maa ko jiite sunu gan yi nag ñoo ngi rafetlu seen tànk yi ngeen ñëwee ci dëkk bii waaye ñun de jigéen ñi li ñu gën a soxal mooy ndox ak courant waaye nag ngeen ne da ngeen di jëlee li ne ci dëkk bii man day ànduma ci tey ànduma ci ëllëg man it de ànduma ci mukk ndox ak courant daal lan bëgg ak ku nu noppal ci soq mi ndax sonn nan lool waaye ku taxal sunu jumaa jeeg sunu jàkka ji ci dëkk bi daal ñun ànduñu ci tey ànduñu ci ëllëg ndax jigéen ñaa ngi nii te li ma wax moom la ñuy def te ànduñu ci de man de xaw ma ku ci àndul waaye man ànd naa ci ndax suñu doom yi nekk ci dëkk bi sax amum xëy li ngeen wax lépp rafetlu nañ ko waaye nag li ngeen wax lépp kenn kese ñu jaaxal suñu terrain bii wala di ko fee jaarale terrain bi da ngeen ni ay gone waaye li ngeen wax dëgg gu wér péng la ñun ñi seeni ndey duñ ci ànd ñoo leen jur nag dëkk ci gox bii te leen fi bëgg dong mooy am nanguwuñ ko tey nanguwuñ ko ëllëg Adja Tutu xale yi amuñu lu ñuy décider mag ñaa ngi nii toog lu ñuy wax mag ñee koy wax xale yi dëgg la ci dëkk lan bokk waaye seen kàddu du jub mukk suñu kaw waxaguma la boobu ba léegi nag yéen a ngi wax te man buur géwél mii waxaguma li ma fi jot a dégg lépp ba taataan ko daal xam naa ni chef de village mii li mu wax ci laa ànd tey ci laa ànd ëllëg dëgg la man sama pencu maam maa nga ne ah waaw falaa daan foore samay ndënd fala xale yi di dajaloo képp ki ab géwél te dëkk ci réew mi bu suñ gàmm gu jotee fee ngeen dajaloo ak man bu leen neexee jaarale leen fa raay ba wala ma tudd sama digg ginnaaw gii ngeen awale fa raay ba kii jaral na ma ko ndax asgoro da ngeen may déglu rek te yow nag yaa ma tooñ ndax bu fekkoon ba may woote nga dama wóol jigéen ñi ñi wut fi woon dara dëkk bii sa dëkkub maama lu la neex moo fi am lu la neexut du fi am da nga dis gor rek moo tax nga woote wuroo woon a woote tey wuroo woon a woote ëllëg da ngaa waroon a décider li ngay décider ñëpp def ko xam nga wax amaatu fi wax amaatu fi parce que yéen seen wax ji li ngi bëgg a ëpp xoolal ma ñii lii dafa war a mun tànne mun tànne mun tànne li nga fi bëgg a si am wala du fi am du fi am li fi da ngeen di déglu laa lan la mënu leen a déglu déglu leen ah da ngeen di déglu ah